ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo 30% ci li nekk ci internet bi ci wàllu pornographie la ci xayma lu tollu ci 370 millions sites porno ñoo ngi ci internet bi 60% ci ñuy dugg ci site yooyu le seeni at mi ngi tollu ci diggante 18 jàpp 24 ans ñett ñoo jël kenn ki jigéen la 71,6% ci ñuy yër site yooyu le seeni téléphone lañuy utiliser ñu bari ci suñu réew yi rawatina ndaw ñi dem ba accro ci maanaam mënatuñoo toog ay bés te seetaanuñu ko bëgg ko bàyyi mais mënuñ ko te mu leer leen naññ ni dafa xaraam mu mel ni drogue ci ñoom yamatuñu ci seetaan waaye dañ ciy boole di mbalu maanaam masturbé wu mu leen di yàqal lu bari ci seen wàllu diine wér-gi-yaram ak seen nekkin ci société bi tey ci suñu vidéo bi dañ leen di indil ay leeral ci mbir mi teg ci baaxee leen ay solution pour ñi nga xamante ni dañ ci accro te bëgg koo bàyyi ak tamit artu ñi nga xamante ni yàlla def na dégg rekk lañ ci am ñu xamal leen danger ak njeexital yi nekk ci seetaan film yooyu le I verbatim told them, you guys are going to get me killed. And they said? They just laughed. Why didn't you then say, I'm not doing it? Intimidation. I was scared. ak jamono ji ñu tollu tey di jamonoy internet pornographie du dañ ci di gën a law di gën a accessible pornographie nekk ñaari façon softcore di ñi nga xamante ni dinañu nangu def lépp bam des wane seen awra hardcore di ñi nga xamante ni dañuy def lépp sans nëbbu ci dara teg ci lu mu gën a bon gën a vulgaire gën a am xaalis façon boobu la nit ñi di gën a seetaan ci internet bi ci ñooñu di ko def mu am ci ay amateur ak ay professionnel amateurs yi di ñi nga xamante ni dañuy sëy di filmer seen bopp wala wut ku leen filmer professionnel yi di ñi signé contrat di jouer pour ay société de production mu am ay site premium maanaam dangay am abonnement di fay pour mën a seetaan am tamit yeneen site yu bari yoo xamante ni c'est gratuit te li ci gën a doy waar mooy ku nekk mën nga ubbi compte bind ci lu la neex téléversé maanaam dugal vidéo bu bon bu la neex site bi ci gën a siiw tudd Pornhub nekk 10e site bi ñu gën a visité ci internet bi li muy am ci ay visiteurs par mois maanaam nit ñi fay faral di dugg weer bu ne moo ëpp fuuf Netflix ak Twitter ak Amazon bu ñu leen boole lu toll ci 42 milliards de visiteurs le site boobu amoon ci année 2019 te ci année 2020 bi ak Covid bi ak confinement bi visiteurs yi yokk nañ jusqu'à 24%. Industrie pornographie di gagner des milliards de dollars grâce à yow mi nga xamante ni yaay dugg di xool vidéo yooyu dem sax ba accro ci jàpp ni sa tayeef la mais bala ngaa xam dëgg-dëgg ni danga accro ci porno nga décider pour bàyyi ko ay fan wala weer dangay toog wéet ne xaaral ma dugg xool tuuti say hormone yeewu nga ne dangay jéem a résister nga xam ni dafa xaraam waaye déedéet doo ci yam mais dangay commencer di ko jéem a justifier maanaam di ko jéem a wutal ay lay di wax ci sa xel ni moo gën njaaloo te defu ko kenn sa bopp rekk nga koy def ci noonu nga commencer di fo ba yëg sa bopp ci saasa nga tàmbalee rëccu li nga ko doon defee commencer rus jéppi sa bopp nga fas yéene ni dootoo ko defati mais ci ay simili wala ci ay bés rekk nga jëlaat même yoon wi mu nekk benn cercle vicieux nga nekk ci ay at doo bàyyi donc yow mi nga xamante ni yaa ngi def lu ni mel xamal ni danga accro te soxla nga ndimbal te tamit
jot na nga bàyyi ko ndaxte yaa ngi lor sa bopp di tilimal sa xol ak sa ruu. ñooñu ngay seetaan di ci gaañ sa bopp ci seen réew yooyu am na ay nit ak ay association yu bari yu jóg pour xeex film yu bon yooyu ndax danger ak njeexital yi muy am ci seen ndaw yi ak ci seen société. ñu mën ci lim yu ci mel ni No Fap Community, Anti-Porn Association ak Fight the New Drug di tekki ànd xeex drogue bu bees bi parce que porno comme drogue la mel wala sax mu gën ko yées. mbir yi mu la mën a jural boo ko bàyyiwul bokk na ci di stressé lu bari, tayel, manque de confiance en soi maanaam da ngay xeeb sa bopp doo wóolu sa bopp, xel mu nëx, ngay gaaw a fàtte, di rétrécir sa mémoire, da ngay bëgg aussi di wéet, di lëlu, doo bëgg di dugalante ak nit ñi, dootoo am sutura ak respect jëmale ci benn doomu aadama ndaxte ku la romb wala koo gis ak lu mu mënti sol doo ko gis, sa xel mi day dem fu sori, ngay am ay xalaat yu ñaaw yu doy waar te doo ko tey. di faral di seetaan film yooyu day tax aussi nga tàyyeel lool ci def lu baax ak jaamu yàlla. daw ay kilomètres moo lay gën a yomb fuuf que julli ñaari ràkka wala même bu fekkee ni yaa ngi jéem a góorgóorlu di jaamu sunu boroom doo ko def ni mu waree. pour ki nga xamante ni amagul jëkkër wala jabar maara day taali seetaan film yu bon yooyu mën na laa dugal ci ay tooxi doona yu ci mel ni njaaloo wala viol parce que dangay dem ba à un certain moment bëgg pratiquer li ngay gis saa su ne. boo demee ba marié aussi dina la yóbbee ci xeeb sa partenaire, doo am satisfaction ndax li nga tàmm gis ngay defe ni mooy réalité te pourtant li ngay seetaan yépp ay illusion la rekk, ay acteurs ak ay actrices yu ñu fay ñu war a def li ñu leen sant. li ñuy def wala li ñu leen di defloo bari lool ay risques, ñu mën ci jëlee ay gaañu-gaañu wala ay doomi jàngoro yu bon yu bari. moo tax ñu bari ci ñoom ayu bés yu ne dañuy dem kër docteur def test pour càmbar seen wérgu yaram. des fois même ñu defloo leen lu ñu bëggut a def. par exemple actrice bii ngeen di gis nii ci image yi dafa xëy bés xaru. li ko waral mooy dañ ko bëggoon a jouer loo ak benn acteur homosexuel mu daldi bañ. gannaaw loolu kuréelu góor jigéen yi ak seeni ndaw topp ko fu ne ci réseaux sociaux yi di ko harceler ci façon bu ne. loolu mujj def ko dépression mu mujj xaru décembre 2017. beneen cas buñ leen mën a jox di actrice bii di Mia Khalifa nekk libanaise bu yaroo màggee États-Unis tey ay milliards de vues la am ci site porno yi. ci site yu bari moo fa jël première te pourtant ñeenti weer rekk la def ci industrie pornographie ci année 2014 daldi bàyyi. li waral mu siiw mooy société de production bii di Bang Bros dañ ko joué loo benn vidéo solloo ko ci hijab ngir tooñ islaam, moom ngeen di gis nii ci image yi. li ci doy waar mooy nanguwul woon. bi ñu ko waxee dana leen xanaa dangeen ma bëgg a raylu, mais faalewuñu ko. au contraire dañ ko doon reetaan, mais mu mujj def vidéo bi ndaxte amul woon fitu bañ. You must have known how provocative that was. I verbatim told them, you guys are going to get me killed. And they said? They just laughed. Why didn't you then say, I'm not doing it? Intimidation. I was scared. vidéo bi génn def buzz. ñenn ci extrémistes yi ci waa ISIS commencé di ko def ay menaces de mort, xamal ko ni ñoo ngi koy topp te bés bu ñu ko jàppee dinañu tàqale bopp bi ak baat bi. jamono yooyu mi ngi amoon 21 ans, mu nekkoon ay moment yu metti, mu wéetoon ci lool. menaces yi ak ragal ci ëllëgam ak manque de soutien bu jugee ci société de production bi mu doon liggéeyal
moo tax mu mujj bàyyi. terewul vidéo yi mu jota def ñoo ngi ci internet bi ba tey di am ay centaines de millions de vues te mënu ci dara te aussi gañewu ci dara. Moment, but the point of the finances is, however popular you became, the #1 star in this business, you had no residuals, no rights whatsoever to get any sort of recompense for your popularity. None whatsoever. And is that, to this very day, is that the way porn contracts work? Absolutely, for everybody. Everyone, male, female, everyone who comes in. En réalité, ci industrie pornographie bi ñi ciy gagné dëgg-dëgg du ñi ngeen di gis ñuy sëy ci kanamu écran bi, mais plutôt ñi nekk ci ginnaaw. Acteur ak actrice yi wuteekaayu xaalis lañu leen jàppee. So these guys, they just saw you, frankly, as a money machine. Absolutely. ñoom ñi ko jiite te nekk ci ginnaaw duñu bëgg sax di feeñ, mais au contraire dañuy nëbbatu. Par exemple, site bii di Pornhub kenn xamul woon ki ko moom. Ay journaliste investigateur ñoo def ay enquête ba xam boroom. moom ngeen di gis nii ci image yi. Bernard Berkmeyer di boroom site bi ak yeneen site yu bari kenn amul woon benn information ci moom du Google du Facebook lu jiitu décembre 2019 bii weesu lañuy doora am photom ci liggéeyu journaliste yooyu. fexe nañ ba jot ko arrêté ko jëm ko dékk micro pour mu wax ci plainte contre site bi wala sitam yi ak xale yi muy yàq, mais tontuwu leen sax faalewu leen, dafa dugg ci otoom taal dem yoonam. ngeen gis ni ñoom ñi ko jiite ak ñi koy jouer sax fiiruñu ci li ñuy def, duñu ay star, duñu ay royukaay ci seen réew yi, duñu bëgg di feeñ wala di génn wala révéler seen vraie identité, duñu leen wane wala invité ci télévision wala rajo publique yi wala sax média bu sérieux. ay pervers lañu leen jàppee ak ay nit yu amul lu ñu def lu dul jaay seen bopp. d'après ay témoignages yu bari, li tax ñu bari di dugg ci jouer porno xaalis bokk na ci. ñenn ñi dañoo mësa dund viol te en général ñi leen ko def di ay mbokk yu leen jege lool. ñenn ñi ay famille yu tas ñu seen waajur abandonné, ñenn ñi par influence, amul kenn ci ñoom ku ci dugg parce que da ko neex noonu rekk. te pourtant société de production yi duñu jël n'importe qui, dañuy am ay recruteurs di def aussi ay casting ci ay critères, maanaam ay tànneef yu wuute te bari lool. pour ku jigéen ki bokk na ci li ñuy xool sa rafetaay, say at ak sa taxawaay. am na ñenn ñuy def chirurgie esthétique, maanaam dem kër docteur def opération defaraat wala yokku yenn ci seen cër yi. actrice bi nangu sëy ci kanam ak ci ginnaaw lañ gën a tàmm aussi. pour ku góor ki ñoo ngi koy tànn ci kàttanu sëy ak tolluwaayu awraam. am na ñenn ñuy def ay injection pour yokk seen ngóora. li waral ñuy yàgg ci kaw jigéen di yéex a jot seen bopp dafa bari ay mbir yu bari yuy xew durant tournage bi. vidéo yi ay waxtu lañ koy tourner, jël seen temps di ko def par séquence, am ay moment pour noppalu. yenn saa yi ku góor gi jot boppam ñu dagg ko def pause ba sidditam jógaat ñu continuer tàmbale fa ñu yemoon. yenn saa yi dañuy naan ay doom, drogué wu pour mën a durer. environnement bi tamit da ci jouer bu baax ndax ab équipe ay nit ñu bari ñooy nekk ci ginnaaw caméra bi comme ni ngeen koy gisee nii ci écran bi. donc ak nit ñu bari ñi leen wër, psychologiquement li ñuy def duñu ci sentir dara, dañuy simuler pour dab sa bànneex yow mi leen di seetaan ndax yow yaa tax ñu leen di fay. industrie pornographie bokk nañ ci ñi gën a am organisation ci àdduna bi, bañ na sax ba dañoo am ay cérémonie Oscar pour delloo njukkal acteur ak actrice yi ñu jàpp ni ñoo gën a xarañ ci at mi
ci ay catégories yu bari te wuute. Malgré tout ñoom acteurs yi ak actrices yi duñu dund gu neex, duñu nekk ci jàmm. La majeure partie muy góor muy jigéen dañuy faral di jëfandikoo drogue pour échapper la réalité, pour mën a am conscience tranquille, maanaam am xel mu dal. Donc lan mooy solution yi pour yow mi nga xamante ni pare nga fas yéene bàyyi seetaan film yu bon yooyu le. Solution yi dañ koy def ñaari xaaj: solution générale pour ñépp ak diine boo mënti bokk, ak ay solution pour yow en tant que jullit. Avant tout d'abord liñ leen di fàttali mooy c'est très normal en tant que doomu aadama ngay am ay désir yenn saa yi, ndaxte sunu boroom moo ñu ko mooñaale. Donc li nga war a njëkk def mooy fexe ba xam naka la lay dikkalee. Bu dee ay wax yooy faral di dégg la, wala ay nit yooy faral di ànd ak, wala ab bërëb booy faral di dem, nga fexe ba bàyyi ko. Nga bàyyi wala nga wàññi réseaux sociaux yi, nga désabonné ci nit ñi ngay topp di leen xemmeem ngir seen taar wala seeni colin. Fexe di topp li la amal njariñ ak ñi la amal njariñ. Nga bàyyi seetaan film ak série yi, ndaxte lu ci ëpp ci ñoom doo ko seetaan te gisoo ci wàllu sexe. Nga bàyyi tamit di faral di wéet, bàyyi di lëlu, wala bu fekkee danga ko tàmm déjà, wala fi nga nekk ci boppam moo ni mel, kon fexeel ba di def ci sa temps libre ay activités yu productif, comme lire wala jéem a jàng ay mbir, ay compétences yu bees, wala def sport. Ndaxte dañuy wax ci anglais the devil finds work for idle hands to do. Li muy tekk mooy ku toog amoo loo def, seytaane wutal la loo def. Boo demee ba sonn wala xamatoo looy def ci internet bi, fayal sa connexion te dem tëri. Faral di teel a tëdd dina la dimbali aussi, ndaxte d'après les études heure bi nit ñi di gën a actif ci site porno yi c'est entre 23h jàpp minuit. Pour yow jullit bi, ginnaaw solution yi yépp, ginnaaw bi nga tuubee fas ko yéene ci sa xol ni doo ci delluwaat, del julli waxtu julli juróom yi, julli ca waxtu wa, bañ di faat waxtu. Del dem di julli ci mbooloo ci jàkka wala juma bi la gën a jege. Ci boo ko mënee del faral di woor comme bés yu mel ni altine ak alxamis. Del faral di def aussi ay zikr, ay istixfaar, maanaam di wérd astaghfirullah, loo ci mënti def doyul. Del faral tamit di jàng alquran. Pour ki mënul lire ci sa temps libre, fexeel jéem a jàng mën lire téere bu sell bi. Saa boo xamante ni seytaan moo ngi def ay waswasa, maanaam di jéem a jax-jaxal sa xel ak sa xol pour delloo waat la ci li nga nekkoon, jàngal suratu naasi. Incha allah bépp envie wala xalaat bu bon dina génn sa xel ak sa xol. En fait, islam indil nañu ay solution bu yàgg. Li ñu yóbbee li yépp mooy ñu ci ëpp ci ñun dañ ko jëfewul. Ci suura 17 aya 32 suñu boroom moo ñuy wax naan laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Waxul bu leen laal wala bu leen def, mais bu leen ko jege. Kon yow jullit bi seetaan film yooyu war nga delloowaat sa xel, xoolaat sa bopp bu baax. Suñu demee tamit ci suura 24 aya 30 ak 31, yàlla suñu boroom moo ngi wax ak jullit yu góor ñi ak jigéen ñi. Pour góor ñi nee na yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen ñuy xool ci suuf, ñuy wàcce seeni gët te sàmm seeni cër. Pour jigéen ñi nañuy muuru ak di sol lu jot. Ngeen gis ni alquran wax na lépp. Islam résoudre na suñu problème yépp. Léegi yow yaa ci des. Ndax pare nga pour bàyyi pour une bonne fois? Commenceel bés niki tey, fii ak ay ayu bés bu la seytaane mënee ba nga delluwaat ci, bul xàddi, bul bàyyi ndiku. Commencé waatal. Seytaane dina dëkk ci sa nopp ak ci sa xel
di la gëmloo ni mënatoo baax yàlla dootu la jéggal ndax say bàkkaar yu bari pour déstabiliser la déedéet waxul dëgg